di sargal nag ñi sos jataay bi ndax jataayu lislaam la waaye jataayu jëriñu la jataay la boo xam ne nit dana bind ci xolam lu suñu boroom di sotti ci xalimaam ndax dañ ne alsinatul xalqi aqlaamul xaqi làmmiñu nit ñi ci boppam mooy doon xalima ga suñu boroom di binde jataay bu mel nii nga xam ne li tax nit ñi jóg du leen lu dul namm suñu boroom ak mucc ci mbindeef moom ñu waxoon mu mel na ni biñ toogee sànq am na ñu ñëw sakku waxtaan ci jamono ak gone yi fekk na ñun niseroon nañu waxtaan ci iblis ak jamono kon muy ñaari mawdu yoo xam ne dañoo gëndaloo ci loolu la ñu fas yéene waxtaan moo tax bii daf mu xaddima ñu teel a tàmbalee yee nit ñi ci nekku iblis ndax ëllëg ba ci jamono jii amul benn seconde boo xam ne amul loxoom bu ci nekk am ay jumtuwaay yu ko jëfandikoo ci jullit ñi ñu gis ni société bi yàqu na yàqu boo xam ne te lu mu daan yàqu ci téeméeri at léegi ci fukki at la ko yàqu daa ñu da am ci jamono joo xam ne yàqu gi par gis la ko nit di yëg te loolu lépp suñu dégloo ñetti discours yi mu def dinañ bari lu ñu xam ci jeexital yi mu am ci dund doomu aadama yi ndax Iblis ñetti discours la def bu njëkk bi ko suñ borom sujjóotloo aadama mu gàntal bañ alak ko lu mu wax bimaa aghwaytanii la aqudanna lahum siraatakal mustaqiima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymaanihim wa an shamaa'ilihim wa laa tajidu aktharahum shaakiriin tegaat ci loolu lam ca nam mu dafa nii yow suñu borom ni nga ma toroxale dinaa ferankulaayu dinaa gàpparu ci yoon wi nga xam ne moo dox sa digganteem ak jaam yi ngir ñu dox jëm ci yow dinaa leen dikkee ci kanam dinaa leen ñëwee ci ginnaaw dinaa leen fële ci seen ndeyjoor ak ci seen càmmoñ ca ñu ëpp ci ñoom duñ la gërëm lu ñu nangu sax li yaay seen borom du ñu nangu li ñu leen digal ci la ñuy dëkkal jub maanaam du ñu sant boobu mooy bi mu wax ak suñu borom moo jiitu ci discours yi beneen bi ci topp mooy bi mu defal doomu aadama ñoom ñaar bi ñu wàccee ci suuf ba noppi te ñu sant doomu aadama mu dund ci diine discours boobu moom la ñuy mujjee beneen bi ko ñetteel su doomu aadama yi demee barzak ba ñu dekki taxaw nga xam ne foofu iblis doomu ak Seydina Isaa ñoo fa am kaddu foofa iblis li mu wax alxuraan moo ko indi inna wa qaala sheytaan lammaa qudiya al-amru inna llaaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum faxlaftukum maanaam suñu borom ni kat digaloon na leen ni seetloo la leen wax joo xam ne du dañ mukk ca loolu mooy dëgg maanaam indil na leen diine xamal leen ci lu bari xamal leen ni ëllëg su ngeen ko toppee da nga am añ boo xam ni dinay weesu seen jot mu ni moom iblis moom tim mu dig leen waaye nag nee na daf leen a wor yàlla dig na leen digub dëgg man ma dig leen wor leen aleykum salaam aleykum salaam lu mu ca teg wa maa kaana lii aleykum min sultaanin illaa an da'awtukum fastajabtum lii discours boobu maanaam genn wàll loolu ci aaya bi dana ko indiwaat ci discours bi nga xam ne moom lay defal doomu aadama bi mu ñëwee ci suuf ndax dafa wax foofu nii musumaa am benn kattan musumaa am benn sulta benn saytara ci loolu lu dul ma woo leen rek ngeen wuy si ma soo xoolee alxuraan lépp soo ko toppee doo gis ni ci boppam iblis moo obligé waa ji mu def ko déedéet daf lay influencer rek daf lay woo ci jëf safaano
wa maa kaana lii alaykum min sultaanin illaa an da'awtukum fastajabtum lii yéen a coobare woo ñëw wuy suma loolu muy musiba bu mat lu mu ca teg falaata lu mu nii lu mu anfusakum tey jii nag bu leen ma ŋàññi leen seen bopp kon moom daw na responsabilité comme nee na yow yaa jëloon sa coobare bopp man ma woo la ci li ma neex ngir sànq la ëllëg nga wuy si ma ca musuma am benn seytaane musuma am benn kattan ci yow kon nag sañ naa wax ni tey jii bu leen ma ŋàññi leen seen bopp kon discours boobu rek doyoon na dës lu mu jotee maa ana musrikum wa maa antum musrixi tey jii nag man soo gisee Iblis discours am yëpp boppam lay jiital ndax na mu xeebe woon doomu aadama te bañ ko sujjóotloo aadama ba nëgë ni discours boobu mos koo wàcc bés bu ne boppam lay jiital rek waaw tey jii nag du man maa leen mën a sauvé te yéen fi mu ngeen ma mën a sauvé mukk loola war naa tiitloo ku ne ndax moom dem na ba xam ni fi mu xëccoon doomu aadama yi tey jii ku dul suñu borom mun la faa jële kon moom nam la fexe woon ba influencé la dugg sam xel xalaat loola jël ay jumtuwaay yoo xam ne du dara du mat da fexe ba ndaxte daañ ci agsi ci discours bi ci digg bi pexe yi ki yëpp moom ci boppam ci discours boobu wax na pexe yi muy fexe ba noppi ñëw ni doomu aadama xanaa su ma ñëwee nag di la wax dinaa la bett de Iblis discours foofu la ko tàmbali xanaa su ma ñëwee di la wax dinaa la bett de ndax xaar loo woon ndax xam nga ma soo ma xamul bàyyil ma présenté sama bopp daal di tàmbali ni man mbindeef yàlla laa woon mbindeef loo xam ne lu mat la woon sama yéene musul nekk lu dul képp ku yàlla bind mu gën laa nekkub jaam féeta la kaw demoon naa ba sabak leer ci boppam mëdd leeru malaaka yi nekkoon suuf yëpp ba ma jiite leen nga xam ne suñu borom nanguloon na ma sama nisar yëpp ba ma féete kaw ñëpp waaye ba ñu bindee aadama ma xam ni ña ko fi jiite woon ci tooñ ak ci luum rek lañ nekk tax ma xeeb ko ba lang koo sujootal ndax man du ma sujootal képp koo xam ne dañ laa bind ban dañu bind ma safara loola sama texee di ba suñu borom bi boppam dikk ma ni moom du jóg mukk safara te loolu lépp yow doomu aadama yaa ma ko teg soo fi nekkul woon lii yëpp du ma dal kon dinaa fexe ba nga ànd ak man te safara dinaa la wax tey jii pexe yi muy jël xanaa loolu dina la jaaxal de loolu la ci teg ndax nit ki dañ lay xeex ak bi ba noppi di ko waxi pexe daal di nag dina la jaaxal waaye man jaaxal woon ndax xam naa su ma noppeeg yow ci li ma lay xamal ba noppi balaa nga fay jóge danga ko fàtte dellu siwaat ci li musuma laa wax dara mu ne waxtu woo xam ni xeex naa ak yow ba gañe la nee na waxtu woo yégee ni nag gañe naa la fekk na booba ci boppam jeexal na mënut loo deltu ginnaaw mu ne la may njëkk a tàmbalee ci yow mooy dinaa fexe ba dootoo gëm suñu borom danaa fexe ba indi ay mbir ñu ne lii ay yàlla lañu ba nga gëm ko ndax yàlla wax na ci Alxuraan wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatina al-insi wal jinni yuuhii ba'duhum ilaa ba'din zukhrufal qawli ghuruuran kon nekk yonent bu mos a wàcc rek suñu borom toftal na Iblis ci wetam su yonent bi ne yàlla moom mu wax beneen yàlla wa inna Ilyaasa qaala qawmi allaa tattaquuna atad'uuna ba'lan wa tazaruuna ahsanal xaaliqiina Allaahu rabbukum wa rabbu aabaa'ikum al-awwaliin Ilyaas nii ci yonent yi la bokkoon mas naa wax nag aw ñoom ne da ngeen di sàggane suñu borom topp ay yàlla bàyyi ki nga xam ne mooy mbindaa kon bi gën a mat kon day wane ne yonent bu ñëw ci Iblis taxaw na sa wet discours am boobu bokk na ci su waxee naa fexe li may njëkk tàmbale ma fexe ba dut leen gëm yàlla lu mu ca teg su ngeen demee
ba rëcc ma ci loolu ma fexe ngeen dëkkee bàkkaar yu mag yi bàkkaar yu mag yi nag am na lum ci lim ba mu dëkkee def dinaa fexe ba ngeen bañante noonante su ma paree ma teg ci ngeen bàyyi julli ak woor su ma paree ci yéen mu fexe ba ngeen dëkkee di wax lu dul dëgg su ma noppee ci loolu dinaa fexe ba ngeen dëkkee jaaloo su ma noppee ci loolu dinaa fexe ba ngeen dëkkee naan sàngara waaye nag su leen yàlla mayee seenu ngëm mu wees foofu bu leen naa googum de am naa beneen pexe boo xam ne waxaguma leen yooyu yëpp su ngeen si rëccee ba noppi ma xëcc la nag ci bàkkaar yu ndaw yi ndax su boobaa du ngeen njëkk def seen xel ni bari na bari waaye boo xam ne foo tëdd koñ boo gis yaa ngi gis koo xam ne mi ngi def bàkkaar bu ndaw wet dutul nekk loo xam ne dees na ko ay bët wala ñu di ko sib dinaa fexe ba nit ku la romb nga xool ko bëtut iñaan danga dem ba nga xam ne ci boppam bët ba nga koy xool muy bëtut iñaan dootoo yëg ni iñaan nga koy xool da ngay jàpp ni nangam ak nangam dinaa fexe ba kenn ku ci nekk ci moom dëkkee di ñeetaan ki nga xam ne suñu borom moo ko ëpp xéewal dinaa dem ba nga xam ni doomu aadama suñu borom dana ko defal nga iñaan ko la defal ngeen bokk ci marché bi di jaay mu jaral nga def ko noonu ngeen bokk benn waajur suñu borom jox koy milliard joxu la nga iñaan ko mu xëy suba mën a jàng am diplôme ñu jox ko liggéey nga iñaan ko yàlla def ko mu ëpp wërsëg su solee ba ci jëmmam rek su soloo ngeen ànd nit ñi topp ko nga fas yéene koo yàqal comme jaral dem ci sëriñ bi mu ne waaye itam si leen yàlla may kàttan baaxe leen ba ngeen mën a mucc foofu beneen pexe daal di dugg rek dinaa fexe nag ba ngeen dëkk yëg seen bopp soo jullee ñaari rakka te diw julliwu ko nga jël sa bopp teg ci kaw suñu borom bind nga ni du noonu dinaa fexe ngeen dëkkee di am xeemem teef ci lépp loo xam ne màdd la dinaa fexe ba su ngeen jógee ci xeemem teef bii ba am ko ngeen tàbbi ci beneen rek nga xam ne seen dund yëpp da ngeen di jàppante ci diggante li nga xam ne mooy neex doomu aadama yi seen bakkan su leen yàlla dimbalee ba ngeen mucc ci loolu ma xiir leen nag ci loo xam ne araamu daganu waaye danga ci ñàkk sa jamono foofa nag mooy liy gëndaloo ndaw ñi ak jamono ñuy indi waxtaanu di ko accès ci li ëpp si ñun lii ñu ngàpp muy téléphone ak ay jeexital yi mu am ci ndaw ñi Iblis ku yàgg la ay pexeem bañ ko wàccee ci suuf la ko tàmbali te ku bari woon xam-xam la daawoon nañ jàng ci Lawhul Mahfuus yàlla may ko muy xam lu ñëwagul Iblis mën a nekk fépp ba ci xolu doomu aadama mën a nekk ci jamono yëpp amul benn saa bu koy rëcc yàlla may ko kattan mu mën a waajal nit koo xam ne maamam ganeewul àdduna sax xam ni jamono li dëgg ndax suñu borom moo ko may kattan loolu muy tàmbalee waajal doomu aadama fi mu ne téléphone bi dañ cee tolloogul waaye xeex yi Iblis yàgg di xeex jaam ñi si bi ñu ganeegul àdduna foofu la ñuy tàmbale ndax lislaam dafa sant jaam bi mu tànnal doomam ndey ndax jukkoo yi ngay donne ci sa ndey moo gën a dëgër moo gën a foor rawatina nag su fekkee ne ay ayib la ci yi nga donn ci sa waajur moo tax lislaam santaane lool moo tax ñu naan la jigéen mooy jur wàll yi Iblis xam loolu tàmbalee xeexam te foofa lu muy njëkkee fexe ba léegi takkatuñ soxna ndax dafa am diine waaye dañ koy takk ngir rafetaayam lislaam nag maye na ko waaye nag dafa gënul soo mënee am rafetu diine ba noppi taar ba topp yi xayru waaye jukko ji moo tax ñuy wax Iblis daal di taxaw léegi ci
fànn yi ñuy xoolee soxna la njëkk a dindi ci xolu doomu aadama yi su ko defee léegi gisante rek mu deme noonu soxna si jóge kër ndeyam kër baayam ak lu dund ñëw ci kër gi ak ay ñëw bi mu fi ñëwee yàlla def mu wan na fi lool Iblis daal di taxaw commencé samp ay li nga waxati ay jàngoro ci gone googu nga xam ne juddoo bokk na ci ngànnaay yu mujj am téléphone portable yi ak télévision yi jigéenu wér bu koy jege mi ngi am jeexital ci sa doom te xamoo ci dara même sax su fekkee ne gone gi juddu na ba pare am na ci benn lumière boo xam ne lumière bu bële la soo doon nelaw sax te nga taal téléphone bi mu nekk sa wet day daal di perturber nelaw yam ndax dafa am benn ndox buy nekk ci yuuru doomu aadama mooy tax doomu aadama bi ci boppam am xelam di nàcc lu bari ñu koy wax mélatonine te mooy tax muy reposer téléphone bi da koy arrêté da koy wàññi jigéen ji war na lool bi mu nekk télévision lay gis muy génnee musique wala théâtre boo xam ne ña ca nekk ñëpp suñu borom daf leen rëbb te gis nañ ne ci télévision yu njëkk yi écran yu njëkk yi nga xam ne tube cathodique lañ koy tudde nga xam ni dañuy sànni ceeñeeru électron mu tapé ci écran bi waaye day am loo xam ne dana fa des waaye day am lu jàll si mooy indi lumière bi ak effet yi nga xam ne moom la ñuy wax moo def ci bët loola gis nañ ni day wàññi xelu liir bi ñu ne jigéen ji kaay jël ordonnance ñëwal nga jël fer ndax day tax nga kattan te ku ci ne xam na ci diina ni deret yu bari day wàññi nga lépp di pexe iblis ci doomu aadama ñu ko yëg ci ndax bokk na ci li mu mën dëgg mooy dina nëbb boppam nëbb la yow sa bopp nëbb la yàlla moo tax ci tàmbali discours bi mooy su ma ñëwee feeñu leen dañ leen bett ndax lu woon aadaam deret yu bari ku ne xam na ni amul dara lu yàlla bind ci amul jeexital ci doomu aadama ndax doomu aadama lépp luy màdda ak loo xam ne mënuñ ko def sax yàlla bind ko ci suuf mu ngi ci doomu aadama te lépp lu am màdda lépp luy mi def am na leneen lu jeexital ci yow su ko defee ñu ne ko kaay dafi échographie dafa bokk ci li ñuy wax maanaam appareil bi koy def ci fonction yu def dafa bokk ci li ñu tuddee onde corpusculaire maanaam day traversé matière jëm ci beneen matière te amul lenn lu mën a jaar ci lenn ci bàyyi loo fa jeexital ku ne xam na loolu yéen ñi doon def échographie yi gis nañ ne xalaayaay maanaam li nga xam ne mooy composé doomu aadama te tuuti boobu ñu kon koo gis te mu am ci lu tolloog juróom-ñaar fukki junni benn bu ci nekk onde corpusculaire bu ko laal dina wàññi tension maanaam courant bi nga xam ne mooy dox ci yaram wi jële ko 1,4 volt indi ko ci 0,8 volt su ko defee doomu aadama boobu diggante boobu yaram yëpp am na perturbation ndax doomu aadama ni ko yàlla bindee ci ñetti énergie lay dox bu njëkk bi énergie chimique muy deret bi nga xam ni li tilim li dana ko nettoyé lu bon ne mu génnee ko fi li ci des mu véhiculé ko dina dox nag ci onde électrique nag ndax da nga gis léegi ñu rey dara mu faatu ba noppi continuer di yëpp ndax lii nga xam ne mooy cër yi di suux yi courant moo koy doxal cellule bu ci nekk 1,4 volt la wax donc doomu aadama moom ci boppam ni ko suñu borom bindee di nekk ci moom ci courant bi mën naa taal ngaay gi ñetti weer nit ko ci nekk yor na nit ci dem te gis nañ ni yuuru doomu aadama tamit day dox comme ni onde rajo yi di dox ak onde téléphone bi maanaam ni téléphone yi di jokkaloo wala rajo yi jógee Dakar dox ngelaw li ñëw fii xelu doomu aadama noonu lay fonctionné ba soo demee ci laboratoire yi gën a mag ba ci sax roplaan yi ñuy xeexee américains yi am na ci roplaan yoo xam ne ki koy dawal casque rek lay sol li mu xalaat moom la avion di def kon mën nañ ko def ko doomu aadama yi dem def échographie daal di ñëw nekk ci kër gi di dund nag boroom këram mi ko yor Iblis fexe na ba boroom kër gi daanaka lépp lu mu indi ci kër gi dina am loo xam ne riba la dina am loo xam ne xàqu doomu aadama la ndam am na ci loo xam ne ndam ko amee ci mu rafetul dundal ci gone gi yaay ji
dëkke télévision moo tax léeg-léeg da ngay gis benn liir boo xam ne saa yi du taxaw bi sax du matagu mu commencé fecc fan la ko jàngee. télévision bi dafa amee jeexital ci moom ndax gis nañ ne liir bi su nekkee ci biiru yaayam benn waxtu rek lay xoole waaye fii ak mi ngi am bur wi jigéen ñi am ñoom xam nañ ko bur bi foor sax su fooree ñu yëngu seen biir yaay kon am nañu yëpp ci di biti yéen ñoom xam nañ loolu. nga dëkk télévision dëkk musique bi gone gi waxtu rek la waroon di yow li ca lépp ko waroon nelaw musique bi daf koy perturbé ba nga xam ne si juddu dana fekk lu bari ci biir yaram wàññeeku ndax borom xam-xam yi dem nañ ba xam ni doomu aadama ki gën a yeewu ci doomu aadama yi capacité maanaam suñu borom nam ko bindee ci yuuram jëfandikoogul téeméer maanaam téeméer ba juróom yi ci téeméer mu naan 5% doomu aadama mosu koo jëfandikoo yuuram ndax yuur gi mën ngaa dem jëfandikoo ko soo xasee ba àgg ci 15% da ngay daal di yëg ba ci yëg sa pepp karaw yi soo demee ba 20% léegi da nga mujj sax soo woppee ci boppam da nga mën a jël ay garab yu nekk sa biir yaram faj sa bopp xam da nga xam fi microbe yi am soo demee ba àgg si 25-30% nag su boobaa yow li nga xam ne dafa nekk ci biti maanaam su ma toogee fi mën naa commandé téléphone yi yow ci xalaat rek Iblis nag loolu lay bañ. soo gisee xeex yu njëkk yëpp li nga nekk si biir lépp ci yuur gi la jëm da koy xeex gone gi gane àdduna fi muy gane àdduna hôpital taawal bi nga xam ne ci boppam Mouhamed bii di ñëw nga xam ne ay ndeyma bàyyam jullit lañ taawal ba muy gane àdduna Jean Pierre Bey fa la gane àdduna nga xam ne kii istixdaad yi am yëpp istixdaad bi jullit la ndax soo yàggee jàng alxuraan sax baatinu alxuraan bi day jeexital ci sa deret kon day jeexital ci sa njaboot naka noonu soo yàggee jëfandikoo tamit lu xaraam day dem ba feeñ sa njaboot léegi nag kii jëm droite bokk ak ndab li kii jëm gauche yamut foofu ñu gëm loola ni dañ laa war a ñàkk toqantal lañ daan bind moom lañ xam ba lay sa yaay di nampal sax dañ la daan bindal toqantal alxuraan jiitu ci sa biir léegi nag produit chimique mooy jiitu yéen ñi ko ci ne bul def hôpital sax wala bul def éco daf koy jaral de dafa moom lu baax xam na koy wut toqantal yi moo fexe nag lu ñu lay wax ay microbe la nga ñàkk bopp bàyyi moo ne suñuy maam ba nga ni toqantal lañ xam ca bari man di gisaguma ko mu rey moo tax liir yi dañ daan juddu mu leer la ni ñuy dundee ci seen biiru lay dafa àndoon dalu xel ak dalu xol moo tax dana ñëw ci àdduna lu yàgg indaale xaal booba lii da daan juddu dina toog semaine du xoole daawul tàllal baaraam yi léegi nag gone yi day judd léegi di xool ñu ko réew li wala mu tàllal loxoom di laaj wàllam ci àdduna loolu mooy li am loolu mooy commencé na dunduk àddunaam ci biiru yaayam ndax soo xoolee xaal bi mu ñëwee dépassé na lu mat weer xaal bi mu waroon ñëwee lépp di pexee Iblis doomu aadama di ko xam gone gi juddu ñu ne yaay ji kat soo ko nàmpalee mën naa am santé ci yow wala nangam toog nañ fi at yu bari dañ daan tere jigéen ñu nàmpal seeni doom waaw nañu xalaat tuuti rek nag mi day judd léegi dox day judd léegi su tegee waxtu dox doomu aadama day judd léegi dina toog ñaari at du dox nag mi day judd léegi su demee ñetti weer poids am doublé doomu aadama day judd léegi dina dem at ak lu topp poids am doom doublé nag mi judd léegi yaramam ni mu toll soo ko doon méngaleeg boppam yaram wi day rëy bopp bi tuuti doomu aadama day judd léegi boppam ni muy rëyee ci par rapport ak yaram waxtu mu màggee bopp bi day commencé wàññi ko yaram wi ci lan mu indi loolu lu dul meew mi ñu nàmp ndax xeet mu nekk da ngay indaalee li nga xam ne ci boppam moo yelloo ko soo xeet doomu aadama comme nit kuy xalaat la su juddoo xel mi ak bopp bi mooy njëkk a développé parce que moom lay njëkk a soxla li yuur gi di soxla nag
ngir man di xalaat ci meewu bi yaay ji la nekk ñu jox la nag meewum nag gone yi léegi dañuy judd daanaka lu ñu indaale presque mel num xam am na benn waay boo xam ne gone yi léegi dañuy judd dof màgg ñàkk xam dara suy dem lam ca teg sax du mu wax waaw soo soo nit am nga xel ba daf ñàkk xam dara moom foofu lay mujj xam nga ko ñu jox la meewum nag wala bañ laa nampal te gis nga yàlla dafa xeriñ xikam da nga gis léegi seen soxna am doom siburu ba ko jege mu wàll la di nàmpal doomam te du ko wàll mukk ndax meew bi mu yore su génnee xam nga yàlla mi ngi noonu xam na ni liir du nàmp meew mu dàngal dafa am température li nga meew moom degré bi mu wàccaale microbe bu ci dal dee moo tax sa yaay dana feebar di la nàmpal te du la wàll ñu la nag léegi ndaxte li nekk ci meew bi moo lay aar ci microbe yooyu ñun la sa yaay bu mu la nàmpal ñu teg ca ñun la jarul muy naan ndox ndax ndox mi nekk ci meew bi doy na maanaam damay jàpp ni léeg-léeg ndax damaa jàpp nañ dul xaar dañu ne ndox mi nekk ci meew mi doy na waaw di nekk ci meew mi nee nañ ndox la waaw xanaa bokkul ak ndox mi ñuy naan ca tubaab bi lu mu ne li ko wax nee nañ meew du boisson aliment la nga xam ne yow soo toogee ay weer dootoo yam ci lekk gi dañ ciy boole naan te ñun ñii man gis nañ ba tey gone la daan juddi léegi ñaari minute ñu toqantal ko kon naan na ndox te mag ñi dañ daan sëpp seeni baaraam ci pot bi jox gone gi mu naan te ñoo daan gën a wér xam nga lu tax ñun la bul ko jox ndox ñàkk yi ko ñàkk la ñuy bañ ndox mi éliminer ko loolu mooy fekk rek ndax ndox lu mu fekk ci biir doomu aadama da koy nettoyer la ci bopp dañoo bëgg ñàkk yi leen nag ñàkk yi nag daan ci ñëw su ko defee nga daal di gëm bañ a jox ndox ñàkk yi def effet ñu ngi nampul ne meewu ndeyam màggee ci loolu xelam wàññiku koo xam ni ca àdduna ak si woon ci benn niveau moom mu gën a àdduna waroon a yem niveau boobu ndax ku la mujj jut léegi moo la gën a xam portable ndax dafa méngoo jamono yow sam xel day wàcc féetal parce que dafa bokk ci programme ñi nga xam ne ñoo fi toogal Iblis parce que Iblis ci discours am wax na loolu dinaa fexe ba ñi nga xam ne samay dongo lañ ci déggal ma daañu leen jëfandikoo ci ay jumtuwaay di leen def looloo xam ne du ngeen ko mën a sañ a bañ a def am na ci programme ba ni léegi dañuy dem ba nga xam ne li ñuy soxla ci àdduna bi mooy téeméer bu nekk su ca fukki nit xamee dara jiite li des ci doomu aadama yi ñu leen utiliser comme ni ñuy utiliser bàyyi ma rek yooyu yëpp xam naa programme bu gudd la daañu ci dellu si gone gi juddu dund ci condition yooyu fekk ci télévision balaa ñuy ak ci télévision yi rajo léegi daanaka nit ñi passé nañ ko ndax bu njëkk Iblis xam nga dañ ne shayaatiinal insi wal jinni ay seytaane yu bari moo am di Iblis rek te du kenn rek seytaane bu ci nekk nag la nga xam ne ci boppam moom ci nga def taxasus suñu borom ci loolu la bindee dongo yaram dana topp te loola nga leen di mandal mi ngi mel la suñu sëriñ sii rek yor fi tariixa kenn ku ci nekk su jëfee rek nga xam ci tariixa bu mbokk ndax ab sëriñam moo am jeexital ci moom daf ci am nag ci sayaatiin yooyu ñoo xam ni seen i dongo dañ leen jox xam-xam boo xam ne dina rawee nit ñi lu mat ñett téeméeri am ci ñoo xam ni danañ leen xamal loo xam ne ñëwagut leneen di dëgg leneen di fen am ci ñoo xam ne daañu leen jox kàttan ba fu ñu tàngal seen loxo ñu jàpp nit ñi jàpp ni kii yàlla koo baaxee am ci ñoo xam ne pouvoir ak alal lañ leen jox ba mu àgg ndax gis nañ ni ci histoire boroom xam-xam yu mag yëpp nga xam ni xalaat nañ ba sos yenn mbir yoo xam ne danañ dem juróom-ñaar téeméeri ak loolu dara du ko dépassé mosu ñoo nekk jàngkat bu baax am na ci ñoo xam ne daan na ci ñoo xam ne juróom dañ daan daw école ku leen xamal ku leen jox xam-xam boobu loolu Iblis waaye ñun ñëpp matériel rek matali ñëw gone gi
nekk ci xaal boobu ndax rajo ba mu amee la werante bi tàmbali tiijaan yi wari nañ murid yi wari nañ ndax bu njëkk su fi yowoon waree woon tim avant rajo di am soo toogee fële ca njaam bu mën koo bañ a xam bay werante ndax dafa bëgg nit ñi di dégg loo xam ni mën naa bañ a nekk dëgg sax di ko gëm waaye rajo dafa am fu muy am ndax mën naa dégg ñu ni di wax na ko ne diw moomu de moom moo xam diw day am fa ñu ne kon Iblis ne kon rajo dayul daal pour sànq doomu aadama yi nañu fexe léegi nag ba léegi lu mu dégg na ko gis teg loolu weddi soo tegee su bët dana yokk seen gëm ñu inventé télévision dégg nga xibaar ñu génne ko journal télévisé teg ci sama bët beneen état boobu noonu ñu dem nit ñi di yàqu télévision di leen soppi waaye Iblis du yam foofu loolu doyul dafa bëgg léegi soo yàqoo ba noppi nag yàqu gi di maasale ndax soo yàqoo rek yam sëgg doo yàq kenn mu inventé téléphone portable léegi nag dootoo dégg yam te dootoo gis yam si waaye dañ lay envoyé image nga xam ne mu neex la mu naqare la nit mën na la koo jox ca doo ko bañ soo bañee dem seetaan télé kii bi journal bi tim nit mën na la envoyé journal bi internet ñëw loolu lépp ci programme la loolu ñu ngi tolloon nag ci xale bi di mu ganee àdduna ba am ñaari at fekk fi télévision bi yaayam bés bu nekk fa lay toog yaayam ci boppam su lu xale bi mën fi jooy wala yu doom su émission bu neex jotee toppal fële naa nga woon du am temps mu ko xëyaat xale bi wala muy xool fu mu nekk ñu teg ca indi li ñu tuddee bande dessinée mooy Mickey yi su ngeen gisee gone yi mu dem ba nga xam ne dana fab bi seen xel wala seen teewlu dara dañu xam ne tubaab bi dañoo jàng ni doomu aadama su nekkee ndaw ab gisam ab déggam day gën a ñaw ci su amee ay at ñu gis ni gone yi itam ni muy gisee àdduna wute naa mag mi ni muy gisee àdduna ndaxte mag mi yàgg naa jëfandikoo ay bëtam yàgg naa jëfandikoo ay noppam su xoolee lu ko neexul mu daw day fekk la ko neex mu dem déglu ko lu ko neexul du ko déglu waaye gone moom lépp li ko wër day bàyyi xel moo tax dana toog sa kër waxtaan jàpp ni gone yi ñu ngi foofee waaye dara rëccu leen ci ñu gis ni nag benn mbir benn action maanaam jël kaas bii su dee ci gone gi su amee ñaar fukki image ak juróom gis bi dana leer ci moom waaye mag bi fokk mu am fanweer ak ñaar mu daal di am différence ci gisiin bi ay image yu bari tubaab bi nga xam ne saay la te toogal fi Iblis ci juróom-ñaari image yooyu léegi dugal information boo xam ne gone gi dana ko gis waaye yu juróom duñ ko gis nga xam ne man di ma koy gëstu gis naa ci ñu génnee image boo xam ne jàkka la ñu dessiné waa ji jël image bi ralentir ko ba mu yéex waa ji ba muy tàmbali soror ba sàkkara góor la di ko dessiné waaye suñ ko avancé yow dootoo ko gis waaye gone gi moom da koy gis gone gi lu muy wax dañuy génne lépp baax na ndax maa ngi toog sama woy jur di ko seetaan doom ñoom xaj ji wuñ ma dàq wuñ ma kon baax na mu daal di enregistré def ci xelam fekk dugal nañ nag musiba ci xel lekk bokk ci pexe Iblis en même temps gone googu fi demee ba waa weesu Mickey ñu dugal ko jardin d'enfant wala crèche wala nangam li ci yor doom ñu ci jaar sax daañu ko xam da ngay dem mu jàng ñaari fan rek nga ñëw ne ko defal li mun a déedéet suñu musée nee na nangam kilifteefu baayam ak ndeyam teggeeku na bu yàgg xam ngeen lu tax kër gi war gi def fii nekk su bëggee def dara yaay ji si boofu noonu topp ko fële su bëggee def bàyyi bi loolu nangam duñ ko expliqué dara mu dem ca école ba nag ñu jox ko gëddaal jox loo ko ci kaw di ko laaj xaatam muy yëkkati ak way nangam kii moo bëgg kon kii muy kii sëñ loolu jeexital na ba jeexital ci suñu daara yi ndax soo gisee dongo yi ku ci xewal ne dañ la yóbbu daara yi sàngam nga ci waaye ku ñu école sàngam loolu ci li ko waral mooy ca école bi dañ leen teg ci kaw te fii la leen def kër ga ndey ji ngàdd baa bi du boo yar daara ji soo waxee sëñ bi doon te ngay am jàmm te duñ leen expliqué moom moo tax ñett ñoo ñëpp moom la leen di def ba defaale ko ci daara ji moo tax ñu yor daara war nañ xalaatal ba noppi ñu jàng ko ne nu muy xalaatee nu muy gisee àdduna
yóbbuñ ko ci daal ñu yóbbu ko ci crèche ñu génnee fa kilifteef daal di fay jeexe dutul nangu kilifteef ndax suñu mag ñi bu njëkk dafa am nun daan yare gone yi da ngay dem ci dëkk bi penc ci dafa daan am ñu ni maam diw su guddee day léeg gone yëpp daw fàq nga xam ne maam mii lépp moom dund na àdduna lu bëree bëri am expérience xam nu ñu yare xam jeexital ci doomu aadama yi yëpp nu muy demee mu léeba leen joxaan leen seen leçon ñu dem ndax bàyyi yeeg yooyu ni nga dem wuti dépense bi nangam gisatuloo benn